ñun ñoo jàpp ni ñun waratuñu wax dañoo war a liggéey parce que nag heure liggéey moo jot mais liggéey ak wax bi day ànd parce que ñi fi nekk duñu dégg da ngay liggéey di wax da ngay doxal di xeex ba faw rek leneen amul leneen amu fi parce que ñoom xamuñu leneen ñoom xamuñu nit ñi ne bon bah voilà début bàyyi leen bàyyi ñu wax on les laisse parler mais de oui borom def na wax waxeet d'accord su la neexee c'est un argument politique ay nitam dinañ ko défendre vision bi ñu waxoon lii ñu waxoon wala lii ñu waxoon dañ koy def ci xaal loolu yëpp c'est des arguments qui se tiennent mais ay sosalaate ay kilifa toog ma ne même affaire criminalisation de l'homosexualité bii ñu jël fan yi di ko waxtaanee dinaa ci def sortie lu yàggul parce que nag ñun lu bari def ñu fi fekk démb ak barki démb ñu naan leen 2016 référendum le oui et le non daf ñu fekkoon ñun non lañu waxoon ñu waxoon oui ana ñu de suñu loxo ngi nii ñi waxoon oui ana ngeen ñeme leen koo wax de nouveau droit yéen ko dugal ci constitution bi de li coow li di bare lépp li coow li di bare ngeen di wax nouveau droit yéen ko dugal ci constitution bi ñun non lañu waxoon non on avait dit non yéen oui ngeen waxoon yéen mun ngeen wax oui barki démb tey ngeen bëgg naan da ngeen ñuy yedd ak da ngeen ñuy xas fan ngeen koy teg xanaa ci ay bopp yu naax mais ñun naaxaguñu ñun fii ci réew mi lu fi mag fàtte nag ñu fàttali la 2022 Yewwi Askan Wi bi ñu waxee dañuy jox leen ñu majorité ñu criminaliser l'homosexualité lan ngeen defoon yéen ñii di wax léegi di cëppi fan ngeen nekkoon ak lan ngeen defoon joxu leen ñu majorité de président Macky Sall ngeen jox majorité minorité lañu am ñun on a eu ñaata député dañu am Yewwi Askan Wi ñun ñoo ko campagne yow joxu leen ñu majorité yéen ñi di wax nii da ngeen bare ngeen demoon ne ngeen ne da ngeen a bare noonu ba def ay regroupement fan ngeen nekkoon voté lu leen ñu de joxu leen ñu majorité te pourtant dañ leen ko digoon waaye joxu leen ñu majorité te ba tey nag joxu leen ñu majorité de coole bare rek waxtaan bi neex waaye dama ni majorité ba ne assemblée nationale da ngeen defoon ko 2022 majorité boobu moo fa nekk ba tey majorité musuñu dóor ba ngeen àtte musuñu ñu tëj ba ngeen wax bu leen def musuñu ñoo gàddaayloo ba ngeen bokk ci da ngeen naan turoon waaye tey yéey ne ngeen da ngeen ne jóg waaye dama ni 2022 ñun bi ñu leen waxee dañuy criminaliser ñu ngeen def ak ñun da ngeen ñoo jox majorité mukk defu leen ko lépp lu ñu diggee woon ak sénégalais yi dinañ ci jëm te li gën a am solo xam ngeen mooy lan takk mënu koo takkal bu ci tisee tamit xoolal day dem waaye dafa fekk rek ne penc mi dafa yaatu ñu bokk ko ak ay suñuy njaboot ak suñuy am di jàmm démb dañ leen a protégé woon ñu xas di ñu saaga amaana dañ leen protégé ba tey mais ñun dañ koy fajal suñu bopp bu ko justice fajul loolu muy dëgg préparons-nous à ça coow li neex mag mu fi génn tuumaal nit ñi boo génnee xale yi nañ jàkkaarloog yow loolu moom muy dëgg parce que il faut ngeen arrêter der kese la te gor deram bii moomu ko ñim séqal ñoom ñoo ko moom duñ fi nekk di leen bàyyi ngeen takkal deru jàmbur yi am na ci koo xam ne moom c'est un lâche parce que dégg naa xaw ma Allemagne la nekk day xëy su bu ngoon di sos di collage ay photo jàmbur mais man xoolal am naa passeport am naa visa maa ngi ñëw Allemagne su ma ñëwee Allemagne ba woola nag bu yeboo boo fexee nga wuyu waaye ku ne fii ci réew mi kooku jarul visa jarul dagg paas site ba mu nekk nañ ko fa fekk loolu moom mooy dëgg
loolu kese laa am lu ma leen di wax di leen wax rek ne leen ñaara am dans un pays où les gens ne veulent pas faire la justice pour eux-mêmes, la justice doit être forte, que la justice fasse son travail. On ne peut pas accepter dans un pays que les gens se fassent calomnier, insulter du matin au soir sans qu'il n'y ait rien du tout. Le procureur n'a qu'à faire son travail. Il est procureur de la République. Il a appelé ici des gens innocents. Yu deful waxuñu. Parce que tout simplement, dañ ko wax jàppal diw. Tey il est où ce procureur? Il laisse les gens ñu leen di saaga du ci def dara. Man nag procureur boo fekkente ne ñi may saaga defoo ci waxoo ci man dinaa ko fajal sama bopp. Man dinaa ko fajal sama bopp ah. te bëgg naa képp koo xamante ne saaga nañ sa kilifa mbaa ñu saaga sa njiit mbaa ñu saaga sa yaakaar nga jóg fajal ko sa bopp. te nag wasalaam man dinaa ànd ak samay ñoñ ànd ak samay mbokk ànd ak samay xarit te nag du yomb ci yéen kon li ngeen nekk nii ngeen génn ci parce qu'on ne peut pas avoir un pays boo xamante ne ñi koy yàq ko ba mun a yaxet ak ñi nga xamante ne ñoo leen doon seetaan ak di leen jàppale ci yàq boobu pendant 64 ans ñoo bëgg ñëw ci ñaari weer di xëpti ci kaw nit ñi naan na réew mi baax ak na réew mi sotti réew mi su yàqoo yéen a ko yàq réew mi su bonee yéen a ko tax mu bon réew mi fu mu egg yéen a ko fi indi lépp seeni loxo la nekk ngeen di war a pompe deret bi setagul ngeen war a pompe seeni loxo setagul ngeen war a yéen raxasu tuut eggagu leen ci ngeen tey taxaw di yedd ki xaste ak yi waxaate ay leçon de morale fan ngeen koy teg fan ngeen koy lal il faut ngeen arrêter aussi nañ waxante dëgg ku ci ne xoolal sa bopp ci seetu nga ne yow man fan laa nekkoon fan yi fan laa nekkoon at yi passé lan laa def ak lan laa wax ma bokk ci li yàq réew mi ma bokk ci li indi réew mi fi mu toll nii nit ñi di ko jéem a defaraat di ko ñab-ñabal di xool nuñ koy taxawalee ma bëgg taxaw tey naan non ah non c'est-à-dire qu'est-ce qu'il y a mais quand même mais nit da ngay bëgg lu baax ñun dafa mel ni sax bëgguñu lu baax ñun dafa mel ni ñun bëgguñu lu baax Mouhamadou Falilou Diagne je suis d'accord avec toi si demain quelqu'un reprend des propos ici pour insulter les gens organisons-nous allons régler ça nous-mêmes c'est ça la vérité. On ne peut pas être dans un pays où on dit qu'il y a une justice et les gens se font traiter d'homosexuels, de lesbiennes du matin au soir dans les réseaux sociaux, dans des sites certifiés qui ont des adresses. te kenn du ko faj loolu ça ne peut pas exister dama ni ñun ba président Macky Sall nekkee super homme super pouvoir di def lu ko neex lañ ko ragatuloon dëkk ci réew mii mësuñoo dem fenn di wax ak moom fii lañ doon wax ak moom booba lañ ko ragalul woon du tey jii lañ koy ragal du tey jii la ñuy ragal dëgg da ngeen di nax seen bopp foofu laa koy yemale ngeen jéggal ma ci kàddu bi ak ci